asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi sant ñëpp di rafetlu seen teewaay bii nga xamante ni teew ngeen fi muy ndax jëmm ji nga xamante ni moo nekk ci suñu wet di leen wax ni wax leen jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba. di leen wax yéen ñi sant leen yàlla bu baax ndax yàlla da leen a booleeg nit ku nga xamante ni nit ku spécial la muy kii taxaw sama wet di Moussa Mbaye di góor piir li may wax soxnaam mën na ko seede suñu diggante dama bëgg ngeen xam ni politique dafa am lu ko jiitu muy ay kóllëre kóllëre moo ëpp doole politique kii taxaw suma kóllëre la sama xarit la bi yàlla dogalee ñu dugal ma ci liste yi avant may ñëw ëpp na weer dama ko woo ni ko Moussa mu naa ma ne ko liste yi de yaakaar naa dinaa ci dugg mu ne ma liste yi de boo ci duggee parti dootuma tënkati damay ñëw jàppale la ndax sama digganteeg yow moo ma ëppal ay parti loolu gor moo koy def am kilifa gu mag a mag nag il faut ñu sant ko muy notre frère di suñ mbokkum taalibe ñu bokk sëñ Saliou muy le ministre Antoine Diome mu nekk nit ku nga xamante ni c'est un modèle parce que baax mënul weesu xam li ñu bokk ak moom muy sëriñ bi mu def ñu comme boppam ñu koy sant bu baax a baax a baax di ko wax ni lépp loo jàppale sa mbokki taalibe yii nekk ci dëkk bi doyul jamono ko laaj bul faale ku naan la ay politique li ñu séq moo ëpp politique sëñ Touba lañ bokk te moom loolu la ñuy xoolee Moussa mii xaritam la di leen wax ni yéen jigéen ñi dama bëgg ngeen déglu bu baax li ma leen di wax opposition bii fii ñëw di leen fen bu leen déglu ba ngeen leen dalee votel ba léegi ñuy gagné defaluñ leen dara ni ko sama frère Bassirou Diagne waxe samp ñu fi robinet taxawaluñ fi ab poto lampe kon nag adada doy na Sonko moom nga xam ne nag ab fenkat la boo xamante nii fen na gonay ndaw yëpp ba yàq seeni xel ñi yow ñëpp bàyyi nañ ko xam nga ñun lan la ñu bëgg opposition lañ soxlaatul fii ci dëkk bi fii benn dëkk la genn kàddu borom dëkk bi di Serigne Mountakha Al Bassir kenn ku nekk dégg na seede yi muy wax ci président Macky Sall comme président Macky Sall carte yi la soxla na ngeen ko jox ca it ngeen xool bu baax a baax liste yi ñu leen andil ñi ci nekk ak liste bi leen président Macky Sall jox ñan ñoo ci nekk c'est très important ay député yàgg nañ fi am nañ fi mais kenn xamu leen ndax jëriñuñ dëkk bi dara leen rek lañ fi nekkee bu ñu demee ensemble di saagante te ñun ay royukaay lañ dañ ñoo yar ci diina ci loolu rek lañ ñu war a gis di leen wax ni nag na ngeen gën a jàppale Moussa Mbaye Moussa ñun suñ xel gën naa dal ci yow ndax nit bu xewlee ay dëkkandoom yëpp génn loolu xel mu dal la ñun daal ñoo ngi sa kanam ñoo ngi sa ginnaaw ñoo ngi ci sa wet ci côté yëpp comme niñ ko daan defee chaque jour yow suñu frère nga ca it alhamdulilah bi la yàlla maye bëti xol ba ngay gis ca gis nga lu baax li muy yoon bu baax bi muy lan la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko jiite corniche bii rek lii nekk suñ kanam jar na yéen moom waa Daaru Minam bu leen xoolati kenn jàppale leen président Macky Sall ca xam ni soo leen ko jàppalee lii di ñëw mooy dàq Moussa délégation bi ma àndal gis nga leen ñoom ñëpp ñoo ngi nii ñoo ngi ci sa ginnaaw yow suñu frère nga loo man di nekk ak lu mu man di doon boo gestoo di nga ñu gis combat bi doo ci wét bari na combat yu ñu ànd ma ne ko jàmbaar nga xeexkat nga lii nga am boo yaafu soon doo ko am parce que nit ñi dofuñu président Macky Sall tàllal na la loxo delloo nga ko loxo bi ca loolu la ñuy wut suñu xeex nekkuñu fi di xeex rek pour yàq dañuy xeex pour ñu reconnaître ñu pour ñu mën a defar dëkk bi ndax dëkk bi ñun ñoo ko mën a defar ñoo fi dëkk di leen sant di leen gërëm di sàkku ci yéen ñaan yéen jigéen ñi parce que ñun yéen lañ am jeunesse bi xippi leen seen i bët ngeen xool bu leen nangooti kenn di leen nax xam ngeen ni yëfi dof yi ngeen dégg tey
benn waay tëbe fee naan jël leen ay bool ak ay kubéeri cin di ko fëgg mais loolu waxi dof la nit da ngay wax waxi nit Ousmane Sonko li muy daw mooy procès am ak Adji Sarr ca dana wuy ji looloo tax mu bëgg a taal dëkk bi man de fa ma dëkk képp ku fa yëngal bool wala xot kubéeru cin naan na ko yëngal naa xot sa gat ba ci say nopp te yéen ñëpp na ngeen nekk ci loolu Ousmane Sonko moomul dëkk bi bu bëggee taal na dem Ziguinchor mu taal ko foofu lañ leen di woo bu leen wuy ci waxi dof yi ñuy wax jërë ngeen jëf.